بسم الله الرحمن الرحيم إذ أوى فتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في كهف السنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لم ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا صدق الله العظيم. ginnaaw bu yonentu yàlla Isa alayhi salaam demee ci boroomam ab wooteem agsi woon na ci dëkk bii di Philadelphia waaye ay nit yu néew ci ñoom ñoo gëmoon Seydina Isa lu ëpp ci ñoom gëmuñu ko woon ndax ñoom xërëm lañ doon jaamu di bokkaale yàlla. dëkk bi nag dëkk bu naat la woon waaye amoon nañu buur boo xam ne buur bu kàccoore la woon ci jamono boobu ñu koy wax Diqyaanoos. dëkk bii di Philadelphia ñi fi nekk ay jullit ñu néew lañu ñu leen di woowee ay masihiina yi nag ñoom ñoo ñi nga xam ne gëmoon nañu tawxiid topp ci ginnaaw Seydina Isa te bokkaale wuñu yàlla. bi ñu demee ab diir nag masihiina yi commencé di feeñal seen woote comme ñoom bariwuñ ci dëkk bi ñu néew lañu waaye diina ji dafa war a tasaaroo tax na ci nëbbatu ñoo ngi woote ci suuf lépp nag bëgguñu buur bi yëg ñoo ngi woote li nga xam ne mooy tawxiid kenn la yàlla bañ ko bokkaale. ci noonu nag buur bi nga xam ne mooy Diqyaanoos xibaar bi agsi ci moom mu yebal lenn ci ay soldaaram ñiy wër ci kër yi kër gu ñu dem rek daldi ubbi bunt bi bu ñu fëggee kenn faalewu leen ñu dajji bunt bi bu ñu dajjee bunt bi xool ku fay masihiina ñu jàpp la yóbbu la ci buur bi ngir tëj la ci kaso gi. bi ñu ñëwee ci kër gi nag nga xam ne kër jàmbur la ñu dajji bunt bi ay nag rek ñoo génn ki nga xam ne moom mooy soldaar bi te jiite armée bi daldi wax ne kër gi képp ku fi nekk kuy masihiina na nga génn. buur bi nga xam ne mooy Diqyaanoos ci màggaayam ak kàttanam ci la ñu digalee ngir ñu wër képp kuy masihiina. noonu soldaar bi ne ko borom kër gi ndax masihiina amul sa kër mu ne ko masihiina amul sama kër lan moo tax nga daj sama buntu kër gi mu ne ko lii ndigal la goo xam ne ci Diqyaanoos la bàyyeekoo mu ne ko man xaritam laa wëllëreem laa kon waroo maa jàpp te itam waroo am benn xalaat bu ñaaw ci man. noonu soldaar bi daal di dem mu nekkoon lu yéeme. yow buur bu màgg bi ñaar ñii ci waa dëkk bi lañ bokk waaye dañoo weddi nekk ay masihiina. ndax lañ leen di waxal yéen a ko def. yow buur bu màgg bi ñun dey ci dëkk bi lañu dëkk di joxe sunu alal di fay lempo di joxe ay sarax ñeel xërëm yi ak yàlla yi. ci noonu buur bi daal di koy tontu ne ko waaw ndax xam ngeen ne àdduna bi ak li muy rëy yépp ak màggaayam man mii di buur bu màgg bi di Diqyaanoos maa ko moom ndax xam ngeen loolu. ci noonu góor gu màgget gi daal di koy tontu ne ko gëm nañ bu baax li nga wax xam nañ ne itam dëkk bi yow yaa fi buur waaye yàlla ju ñu gëm da yàlla ju màgg di yàlla Muusa ak Isa di yàlla joo xam ne kenn la ku dul bokkaale ñun pare nañ pour ànd ak yow ci dëkk bi lépp loo digle ñu def ko. buur bi daal di wax soldat bi ne ko yéen daal du ma leen jéggal di ngeen bàyyi li ngeen nekk digle naa soldat bi ñii na nga leen yóbbu soo leen yóbboo nañ leen tëj ci prison yi bu ñu génn. te digal naa la nga dóor leen téeméeri yar soldat bi ne ko ànd naa ci li nga wax. ci noonu nag buur bi di Diqyaanoos daal di joxe ab ndogal ne nañ tëj frontière dëkk bi kenn du dugg ci dëkk bi lu dul da nga su jootale yàlla ju mag gi nekk ci buntu dëkk bi. noonu jëgg yi ak commerçant yi ñëwoon ci dëkk bi ñëpp daal di taxaw ci bunt bi ndax ñu bëri ci ñoom ay masihiina lañ ñi ci nekkul masihiina di jaamu xërëm ñoom moom danañ mën a dugg waaye ñi nga xam ne nag jaamuñu xërëm ñoom duñu mën a dugg. mu nekkoon mbir mu yéeme ci noonu
kenn ci commerçant yi ñëwoon ci dëkk bi ngir jënd marchandise. doom ji ne ko yow sama papa ana lan moo waral ñu tëj frontière dëkk bi te suba ba léegi ñu taxaw mënuñoo fexe ba dugg. ci noonu papa ji daal di koy tontu ne ko dëkk bii nga gis nii de buur bi dafa joxe ndogal ne kenn du dugg ci dëkk bi lu dul da ngaa sujjootal seen xërëm bii ci bunt bi mooy seen yàlla ji. te ñun masihiina yi dañoo gëm yàlla kennal ko duñu ko bokkaale duñu sujjootal kenn ku dul yàlla. doom ji ne ko yow papa lii day doy na waar lool. ñii nag di ñenn ci waxambaane dëkk bii di Philadelphia nekk itam ay jegeñaale buur bi am doole lool ci dëkk bi kenn ci ñoom di denc doomu buur bi. ay àndandooram ñëw ne ko ci suba ba léegi ñu ngi lay wër yow yam lii xaar sa toogaay bi lan moo ko waral mu ne leen damaa bëgg ñu waxtaan mbir boo xam ne jotewul dara ak mbirum pale bi. kenn ki ne ko waaw ban mbir lañ war a waxtaanee lu dul màggaayu buur bi ak li nga xam ne mooy màggaayu pale bi ak nguur gi ak dëkk bi niñ ko war a doxalee ndax ñun bu fàtte ne ay conseil lañ ci buur bi fi nekk. mu ne ko dëgg la waaye man dama am ay xalaat yoo xam ne dafa wute lool ak mbirum pale ak mbirum buur xalaat yoo xam ne mooy da ngay libre ci sa xel libre ci sa xol maanaam sa xel ak sa xol dara du ko tënk ba ngay mën di xalaat nu mu la neexee di tànnal sa bopp li nga xam ne moom nga bëgg ci lu dul kenn di la ko forcer. waaye foofu ca àll ba fi ñu taxaw di waxtaan benn waaye daal di ñëw koo xam ne inconnu la ci ñoom maanaam kenn ci ñoom xamu ko mu ne leen ndax seen dëkk bii dégg naa kenn du fi dugg lu dul danga sujjootal yàlla ji ci bunt bi. bi mu waxee kenn ki daal di koy tontu ne ko waaw loolu mooy sunu yàlla ju màgg ji nga xam ne moom la fi buur bi teg ngir ràññit la ñi nga xam ne ñoo koy kennal ak ñi nga xam ne ñoo ko weddi di ay masihiina. mu tontu leen ne leen maa ngi jéggalu xanaa du xërëm bi nga xam ne ci ban lañ ko yettee ak ndox defar ko xanaa du moom ngeen di wax yàlla ju màgg ji. kenn ki ne ko waaw xërëm boobu la de te loolu ndigal la loo xam ne buur bi di Xëyaanos moo ñu ko sant. ci noonu ñu daal di koy wax ne ko waaw ana lan moo doonoon say tànk yow waxambaane bi. noonu mu daal di leen tontu ne leen damaa gis ak réer ci yéen yoon bi ngeen waroon a jaar ngeen teggi jaar beneen yoon maanaam yàlla ji ngeen war a jaamu leen ko ngeen di jaamu yàlla xërëm te yàlla moom da ngeen xam ne moom borom bi moom asamaan si ak suuf si te moom kenn la koo xam ne kenn du ko bokkaale moom yàlla kenn la koo xam ne ku màgg la te it kenn du ko bokkaale. moo bind asamaan si ak suuf si ba noppi bind mbindeef muy bàyyee ko ci góor ak jigéen moom kenn la ko xam ne ku màgg la. noonu Galanos daal di koy tontu ne ko tëjal sa gémmiñ gi yow waxambaane bi te nga arrêté kàcc yi ngay kàcc balaa musiba di la ci fekk. waa ji daal di koy tontu ne ko musiba ku la wax mën naa la koo teg ku dul yàlla rek jàppal ne kàcc la. Maximianos daal di ne ko ndax da ngay weddi sunu yàlla ji ba noppi di weddi di Xëyaanos bu màgg bii nga xam ne mooy buuru dëkk bii. waa ji tontu leen ne ko yàlla moom mooy kenn koo xam ne moom rek moo màgg te it képp koo màggal ci kawam jàppal ne yaa ngi ci ay wor yaa ngi ci ay nar. noonu Galanos daal di mer ni ko génnal sunu dëkk bi soriñu te nga génn sunu dëkk bi yow workat bu mag bii di ŋàññ yàlla yi nga xam ne benn pepp ci ñoom xajul ci sa kaw. waaye yam li xam moom ci dalam daal di wax ne yéen xaar leen ma laaj ko laaj na ko yow waa ji ana ban yàlla ngay wax. bi ko yam li xa waxee loolu waa ji tontu ko ne ko yàlla mooy kenn ku ñu dul bokkaale. yàlla mooy kilifa yàlla mooy notaakoon bi yàlla mooy kenn ku am doole yàlla mooy ki nga xam ne moom rek moo sañ a wax tey mu am tey moo sañ a wax suba mu am suba. mooy ki nga xam ne itam libre na ci boppam ngir not mbindeef yépp ki nga xam ne libre na ci boppam ngir def bépp coobare muy taw yi ak suuf si ak asamaan si ak njanaaw yi ak lépp lu xel daj ak lu xel dajul rek sunu borom moo ko créé. moom mooy ki moom lépp moom mooy ki daan yónni yonantu yi di leen jox dëgg ci kaw neen mooy ki nga xam ne mooy yàlla Muusa di yàlla Iisaa. ci noonu yam li xaane ko yow waa ji tegtal ñu sa yàlla ji ngir ñu xam ko. noonu nag ñu daal di intéressé wu ci waa ji noonu la waa ji waxee ba gëm dugg seen biir xol. ci noonu kenn ci soldaar yu mag yi daal di daw ñëw ci buur bi naka yow buur bi buntu dëkk bi de dafa fees dell ak ay soldaar ñu ñëw ngir xeex ak ñun ndax nanguwu ñëw sujjóotal sunu yàlla ji ba noppi bëgg a dugg ci dëkk bi loolu di musiba bu mag. buur bi daal di ne ana nan lañ def ak ñoom mu ne ko ñoom day ñoo ngi taxaw. buur bi ne ko baax na
soldaar bi daal di taxaw. buur bi ne yéen waxambaane yi dëkk bi di borom xam-xam yi yow Maximianos ak Galanos ak Yamlixa ana lan ngeen xalaat ñii dañoo war a xeex ak ñoom wala dañ leen war a jox suñu alal wala dañoo war a masla ak ñoom wala sax dañ leen war a rey. noonu buur bi daal di mer waaye Yamlixa daal di koy tontu ne ko waaw man li ma gis mooy comme li fi xew yépp man am naa pexe moo xam ne moo gën a gaaw te gën a yomb ngir saafara problème bii nga xam ne fi nga toog doo fi jug ba noppi daal di lor say noon te say loxo du leen laal. buur bi ne ko loolu kay laa bëgg defal loolu yow rek laay déglu. mu ne ko man gis naa ne ñii jarul ngay xeex ak ñoom jarul sax armée bi di dem di xeex ak ñoom mën nañ ñoo gañee waaye ñoom comme nanguwuñoo sujjóotal yàlla ji ñoom seen problème yëpp yàlla ji rek la. daan nañ dugg ci dëkk bi waaye bi nga waxee ne buñ sujjóotal ci lañ bañee dugg ndax doo ñaan yàlla ji mu alag leen rey leen nga xam ne yow fi nga toog sax doo jug. bi Yamlixa waxee loolu buur bi daal di koy tontu ne ko waaw loolu ana nan la mën a nekkee. Maximilianos ne ko wax na dëgg loolu nga war a def ndax loolu rek moo fi sës. buur bi ne ko loolu mën ta nekk mu ne kon lii du yàlla mu ne ko ndax da ngay weddi suñu yàlla ji ndax da ngay ŋaañi suñu yàlla ji di ko weddi. Yamlixa ne ko yàlla ji ma gëm man mooy borom asamaan si ak suuf si mooy yàlla ji nga xam ne kenn la ko ñu dul bokkaale mooy yàlla ju màgg ji nga xam ne moom rek moo fi nekk te it saa boo ko ñaanee mu fajal la sa soxla. Max feelu ko daal di dëggal li mu wax mu ne ko yàlla borom kàttan la te tëlewul dara muy koo xam ne loo ko mën a ñaan rek dana la ko may. buur bi ne ko yéen workat yu mag yi kon di ngeen ñëw wor nii mu ne ko waruñu leen yéen a nekk ci ay waru ndax yéen a gëm loo xam ne yéen a ko defar ci seen loxoy bopp mooy ay xërëm te mënalul leen dara. buur bi daal di woo soldaar yi ne ko génne leen ñi pale bi ñi taxaw ci bunt bi nag na ngeen leen jox alal ngir ñu génn dëkk bi waaye yéen seeni mbir dinaa ko lijjanti yéen ni ngeen jugtee dinaa lijjanti seeni mbir baax na. noonu buur bi daal di leen dàq daal di leen génne pale bi waaye ànd ak xew-xew boobu yépp nag taxul ñoom ñu découragé wu benn yoon taxul ñu deltu ginnaaw benn yoon. ki nga xam ne mooy Yamlixa ci koñ bi mu dëkk ci marché bi daal di ñëw di woo nit ñi ci yàlla woo leen ci li nga xam ne moom mooy tawxiid kenn yàlla bañ koo bokkaale. nit ñi di ko laaj mu di leen tontu di leen wax màgg suñu borom ak kennam ak nekk gi mu nekk kenn ak réer gi nga xam ne nekkoon na ci démb ak gindeeku gi nga xam ne gindeeku na ci xolam ba yàlla wóor ko ne moom rek mooy buur. mu xamal leen ne yàlla moo leen bind moo bind seeni baay ak seeni yaay ak seeni maam Iisaa mi fi ñëwoon yàlla moo ko yónni. noonu nag la Yamlixa continuer wooteem boobu ànd ak nëbbatu nag ndax mboolem koo xam ne woo na la ba nga gëm ko day sàkku ci yow lépp ñu yemale ko ci suñu biir ndax boobu itam xam na buur bi ni mu kàccooree ak it ay pexeem. waaye ca wet ga ki nga xam ne nag moom mooy Maximianos daal di koy feelu moom itam ma nga dajale mbooloom di wax ak ñoom di leen wax màggu sunu borom ak kennam koo xam ne duñ ko bokkaale koo xam ne itam lépp lu am moom la. ca koñ ba mu dëkk moom Maximianos ma ngay woote li nga xam ne mooy tawxiid ni ko Yamlixa di defee moom it noonu la koy defee. ñii nag nekk ay ndaw ñoo xam ne seen xol ak seen xel fees na dell ak li nga xam ne mooy imaan mooy tawxiid gëm yàlla kennal ko te bañ ko bokkaale waaye ñenn ci nit ñi ñoo leen di gëm ñu ëpp ci ñoom itam dañ leen di weddi. waaye ci kaw loolu woote bi yëpp dañ koy boole ak li nga xam ne mooy nëbbatu bëgguñu dara siiw di àgg ca buur ba ndax bëgg nañu tasaare li ñuy tasaare ba noppi te buur bi du ci man dara waaye bëgguñu commencement bi ñu dem rek buur bi yëg ko ndax buur bi dafa kàccoore te mën na leen a fexeel wala mu rey leen donte ñoom sax pere nañ pour dee waaye nag bëgg nañ li ñuy woote mu tasaaroo. noonu Galanos moom tamit ca wet ga daal di koy feelu di woo ay nitam di woo ñi nga xam ne ñooy waa koñam di leen wax li nga xam ne mooy màggu yàlla gi ak kennam ñu bañ ko bokkaale yàlla mi nga xam ne mooy dëgg leneen lu dul moom neen la. xërëm yi ñuy jàmm ay mbir la yoo xam ne rek ay caaxaan la yoo xam ne dañ koy indi ngir nax nit ñi waaye yàlla moom kenn la ku ñu dul bokkaale. jamono yooyu nag buur bi mi nga yebal soldaaram ngir mu wër leen